salaamaaleykum daleen ak jàmm ci xarala académie mbokk yi seen xarala académie dañu topp suñu formation Python en wolof tey dañoo ñëw ci partie bu am solo ci programmation ñu tuddee les dictionnaires dictionnaire ñu jàppe ko comme dictionnaire ci vie réelle bi boo amoon benn dictionnaire de mots mot de français quelque chose comme ça voilà léegi boo doon seet benn valeur par exemple nga bëggoon nga soxla woon verbe être nga yor benn dictionnaire nooy def da ngay ñëw ba ci dictionnaire bi nga dem ci partie e boo demee partie e nga xool etr voilà mu nga xam ni agsi nga partie être léegi boo tapé être rek da lay indil définition bi dictionnaire tamit c'est la même chose tey imaginer ñu am benn équipe de football am nom équipe bi ak tamit valeur bi mooy joueurs yi voilà léegi dictionnaire dañuy may ñu am lu ñu naan notion de clé ak et valeur voilà clé ak valeur bu ñu ko waxee lu am solo la ci programmation parce que tey mën nga yor benn liste boo xamante ni ay nom ñoo ci nekk prénom ku nekk nom ak prénom voilà kon nom bi da ngay soxla nga am Ousseynou wala nom nga am Diop prénom nga am Xarala wala Ousseynou voilà ok léegi ñu créer benn dictionnaire wan leen ñu ngi xool moo dicte égal voilà toujours li ngay def accolade bi ngay def pour xool ba xam dictionnaire wala dictionnaire da ngay def print type moo dicte ok c'est bon ñu affiché ko xool lu muy indi voilà type classe dict voilà wax na la ban type la ñu naan ko dictionnaire ok léegi bu ñu bëggee ajouter ay valeurs naka la ñuy def dañ naan moo dicte daal def nii non ñu def Diop daal def moo dicte prénom def égal bon Ousseynou c'est bon voilà am nañ benn dictionnaire boo xamante ni am na nom ak prénom léegi bu ñu bëggee afficher dictionnaire bi nu ñuy def dañ naan nii rek print moo dicte ok ça marche léegi ñu afficher ko fii ci suuf xool lu muy indi voilà gis ngeen ci suuf nii mi ngi lay indi nom Diop prénom Ousseynou voilà gis nañ quelle valeur voilà léegi ñu récupérer benn valeur par exemple bu ñu bëggoon récupérer Diop bi naka la ñuy def da ngay jël clé bi nga affiché ko moo indi la Diop kon noonu loolu nu ñu koy defee ñu def print wala ma créer benn variable par exemple nom égal moo dicte point get voilà point get nga def fii non ñu affiché ko xool print non normalement Diop la war a indi ñu xool ba xam lu muy joxe ok mu indi la Diop mu ngi nii nom bi mu ngi nii léegi bu ñu bëggee supprimer benn entrée naka la ñuy def comme dañoo bëgg supprimer nom bi quoi mu des prénom ok wala profession waaw ma créé fi beneen kii moo dicte def profession développeur voilà ok léegi dama bëgg supprimer prénom bi mu des nom Diop profession développeur voilà fii mooy récupérer valeur bi xam bàyyi ko ni léegi boo bëggee supprimer benn entrée naka la ñuy def voilà dañuy def par exemple fonction del parce que fonction native la ci Python moo dicte ñu def nom par exemple voilà léegi tey ñu affiché dictionnaire bi xool naka lay lan lay indi ñu def print moo dicte voilà ñu xool lu muy indi parce que supprimer nañ benn entrée gis nga prénom moo des ak profession parce que supprimer nañ nom bi bu nekkoon ne supprimer wuñ ko comme tey xam nga commenter nom bi ñu xool war na la indil yëpp la lay indil tey parce que boo defee nii gis nga nom Diop prénom Ousseynou profession développeur ok léegi kii bi moo nekk nii léegi bu ñu bëggoon récupérer valeurs yi kese comme par exemple Diop ak Ousseynou ak développeur naka la ñuy def voilà léegi bu dee valeurs yi kese da ngay ñëw nga def ni for mën nañ def for valeur in moo dicte point value gis nga indil na ma ko sax point value et print valeur ñu affiché valeurs yi waaw ñu xool lu muy indi voilà gis nga valeurs yi Diop la indi ak kii xam nga dindi li mu affiché fii nii ok ñu xool valeurs yi lan lay indi na la Diop Ousseynou développeur anam Diop
Ousseynou développeur léegi bu ñu bëggee afficher clé yi kese récupérer les clés voilà léegi loolu naka la ñuy defaat dañ naan for clé in for clé in my dict in mon dictionnaire point keys mu ngi nii gis nga indi na keys yi ñu def print afficher clé voilà jox ma toutes les clés mu afficher ko ñu xool clé am nga nom prénom profession waaye lii c'est pas intéressant parce que yow fii benn rek nga mën a afficher mooy soit nga afficher Ousseynou wala développeur wala Diop fii nii tamit nom nga mën a afficher prénom wala profession léegi bi ci ëpp solo moom mooy boo bëggee afficher clé ak valeur comme nga bëgg a afficher nom mu jox la nom bi ak profession nga bëgg afficher tamit nom Diop profession développeur loolu danañ ko gis ci tutoriel bi si topp merci ba beneen yoon ci beneen tutoriel